الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بقي الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يونغي ديال سيغيان ci suñu durus yi ñu baxo diko def bes bu ne tey nag dañuy ñëw ci buntu bu aju ci julli ba léegi xam nga ne suñu dars boobu suñu dars bi wees jëloon nañ ci farataay julli yi ak sunna yi kon tey ñoo ngi ñëw ci mandóob yi muy yi nga xam ne dañ leen a sopp ci julli gi ak yi nga xam ne dañ leen a sip ci julli gi ak yi nga xam ne day yàq julli loolu nag ñu ngi koy jukkee ci téere boobu di nga xam ne moo di nahjul qawim fi lfiqhi al islami salim ca mawlana cheikh al imam alhaji Moustapha Gueye taalif ko di aji ci yi nga xam ne sopp nañ ko ci julli mooy bu dee julli suba la ak julli tusubaar sopp nañ nga guddal maanaam nga li ngay jàng bokk ci saar yu guddi yi bu dee nag ci takkusaan la ak timis foofu moom dañoo bëgg nit ki gàttal yi muy jàng maanaam gàttal saar yi muy jàng wala ay yi muy jàng bu dee ci gée la nag moom dafa war a diggu doomu maanaam dafa war a nekk ci diggante boobu du gudd waaye itam du gàtt kon loolu mooy séddale ko bu kon saar yi ngay jàng ci suba ak tusubaar na gudd yi ngay jàng ci takkusaan ak timis na gàtt yi ngay jàng ci gée na diggu doo mën a nekk moyen na nekk ci diggante bi kon loolu sopp nañ ko bokk na ci ñu sopp itam booy jàng booy julli ràkk bu njëkk bi gën a gudd ràkk ñaareel bi sopp nañ ci julli itam nga wax amiin gannaaw wala daalin moo xam dañ lay jiite wala boog yow kenn yaay julli wala yow yaay imam bi sax boo waxee wala daalin wala nga dégg ñu wax wala daalin sa imam wax ko bu boobaa na nga wax amin sopp nañ itam di sàbbaal ci rukkoo ak sujud maanaam fekkee da nga rukkoo nga wax subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi 3 fois minimum gën ngaa néew bu dee sujud la nga wax subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi 3 fois minimum loolu sopp nañ ko sopp nañ itam bu fekkee ne yaa ngi julli ba yegg ci fi ngay taaya booy taaya sa baaraam sànnikaay bi nga di ko yëngal waaw baaraam sànnikaay bi nga koy yëngal loolu itam sopp nañ ko sopp nañ itam booy sëlmal nga sëlmalee ndeyjoor te yaamun bi salaam maanaam nga booy wax assalaamu aleykum nga tourné ci sa côté ndeyjoor sa kanam rek mooy tourné maanaam nga tourné sa gestu ci sa côté ndeyjoor boo koy wax waaye nag wax amiin moom dañ ko sopp ci ma'muun bi koo xam ne dañ ko jiite moo xam dañ ko jiite wala moo xam moo di julli moom kenn wala moo xam imam bi lu ñu sopp la sunna la itam ci yenn borom xam-xam yi ne nañ sunna la ndax wax ji nga xam ne Nuaym ibnul Mujmir wax na ko Nuaym ibnul Mujmir dafa solo benn xadis mu ne moom de julli na ci gannaaw abi hurayrata annahu salla wara abi hurayrata fa qaal bismillahi arrahmani arrahim summa qara'a bi ummi alquran hatta idha balagha wala dallin fa qala amin wa qala annaasu amin ثم يقول أبو هريرة بعد السلام والذي نفسي بيده إني لأشبهكم صلاة بالرسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الحديث رواه البخاري
Nuaym ibnul Mujmir daf ne man de moom ne julli na ci ginnaaw Abu Hurayrata xam ngeen mooy saxaaba bu mag boobu nga xam ne lim solo ci hadis daanaka kenn solowul nu yem noonu ci ay hadis ndax moom fu yonente bi nekkaa rek day toog ci wetam di déglu li yonente bi di wax di jàpp xab di ko wax moo tax li mu solo ci hadis moo ëppale ci saxaaba yi li mu solo ci hadis Nuaym ibnul Mujmir mu ne julli na ci ginnaaw Abi Hurayrata jàng wax bismillahi rahmaani rahim daal di teg ci fatiha jàng fatiha ba mu yeggee ba ci wala doolin moom Abi Hurayrata mu wax amin nit ñi toppoon ci ginnaaw itam wax amin ba mu yegg bi mu sëlmalee moom Abi Hurayrata mu ne leen wallazi nafsi bi yadihi gëñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan man Abi Hurayrata mu ngi ci loxoom muy yàlla man de maa leen gën a niru yonente bi ci julli maanaam ni may julli moo gën a niru ni yonente bi daan julli ci yéen sallallahu alayhi wa sallam hadis boobu Bukhari moo ko solo kon li ñuy tegtaloo ci hadis boobu rek mooy ne amin nit bu jiitee dina ko wax waaye itam ñu topp ci ginnaaw itam dañ koy wax hadis boobu Seydou Sabiq itam andi na ko ci téeréem ba Abu Hurayra waxaat na ne inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal ida qaala al imamu wala dallin fa qulu amin fa inna man waafaqa qawluhu qawla al malaikati gufira lahu ma taqaddama min zanbi rawahu al Bukhari mu ne Abi Hurayrata nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu imam waxee wala dallin ci julli yéen topp ci ginnaaw am ne leen amin ndax képp koo xam ne aminam daje na ak aminu malaaka yi nee na yàlla dina ko jéggal bàkkaaram yi wees yépp xadis boobu Bukhari moo ko solo yi nga xam ne nag moom dañ ko sib ci julli maanaam bëgguñu kiy julli mu def ko mooy lépp loo xam ne àndul ak wala méngoowul ak teggin bi julli laaj niki di julli di fott say baaraam niki di julli ba pare di gëmm say bët niki di julli di tàccu wala di julli di fooye sa sikkim wala di julli di okkatu rek wala boog nga sujjóot ci sa malaan maanaam mi nga sol mbubb mi nga sol nga sujjóot ci kawam wala boog ngay jaay ay mbir ci ni ngay jàngee di ci tiitaro ba indi ci lu ci bokkul wala boog ngay julli nekk ci biir julli di teen ci kaw asamaan si di xool ci asamaan si wala ngay julli di gestoo yooyu yépp dañ ko sib ci julli yi nga xam ne nag moom dafay yàq julli mooy nga bàyyi benn farata ci farataay julli yi ñu waxoon ca nga tey ko bu boobaa julli gi yàqu na wala boog nga yokk ci julli gi ab rukkoo wala ab sujjóot ca tey ko maanaam yaa tey def ko bu boobaa julli gi yàqu na wala nga nekk ci biir julli di xaqataay bu boobaa itam julli gi yàqu na wala boog nga nekk ci biir julli tey lekk wala nga tey naan boobaa itam julli googu dafay yàqu wala boog nga tey wax ci biir julli gi ca li ngay wax lu loo xam ne dafa jëm ci luy defar julli gi boobaa itam dafay yàq julli gi wala ngay julli ba pare di ëf di wal ci loo xam ne amul benn relation ak julli gi boobaa itam loolu dafay yàq julli gi wala ngay julli di wuññi sa awra wala sa awra wuññeeku loolu itam dafay bokk ci di yàq julli wala ngay julli ba pare yokk ci julli gi lu kem li mu julli gi ci misaal ngay julli suba xam ne ñaar rakk la nga tegaat yeneen ñaar rakk muy ñeent boobu julli googu yàqu na naka ne soo noonu itam tisbaar boo ñeent rakk la boo jullee juum wala nga tey ko julliyaat yeneen ñeenti rakka muy juróom-ñetti rakka bu boobaa teg nga ci julli gi luy kem limam boobaa julli gi dafa yàqu beneen bi aussi nga xam ne dafay yàq julli mooy mbir soxal la loo xam ne dafa lay tax ba doo mën a dafa def matal farata boobaa itam loolu dafay yàq julli gi
dina dagan nag nit mën na di julli ba pare di junj ak loxoom maanaam di junj ak say baaraam wala sa loxo fekk yaa ngi ci julli gi loolu toléré nañ ko toléré nañ itam nga nekk ci ab sàppe gis ci kanam sàppe bi ci sa kanam am na place bu fa nekk bu widd nga avancé dugg ci biir sàppe boobu pour fatt ko ba bàyyi loolu itam toléré nañ ko du yàq julli gi naka noonu itam nga nekk ci biir julli di rey loo xam ne day lore niki jaan wala jiit bu baba loolu itam toléré nañ ko naka noonu itam nga waaye nag condition bi mooy heure bi ngay rey loolu su fekk yaa ngi ci julli gi bul wëlbatiku ba wan ginnaaw xibla boo wane ginnaaw xibla rek boo waaye julli googu yàqu na naka noonu itam toléré nañ ngay nekk ci biir julli gi déglu tuuti mbirum àdduna maanaam loo xam ne soxalul julli gi waaye ci biti la nga déglu ko waaye tuuti nag fekkee bari na boobaa day yàqu julli mais bu bariwul bu dee tuuti rek la boobaa toléré nañ ko naka noonu itam kii nga xam ne dafa am métit feebar di julli ba pare di bind maanaam di onk boobaa loolu itam toléré nañ ko naka noonu ngay julli itam nit bëgg a jaar sa kanam nga empêché ko taalal sa loxo pousse ko boobaa itam loolu toléré nañ ko naka noonu itam nga nekk ci julli te nga ragal ab daaba bañ mu rëcc te bu rëccee bu demee xëy na ñàkk lay doon nga téye ko boobaa itam loolu toléré nañ ko nga jàpp ko maanaam daaba bi nga jàpp ko fekk na dafay ngir mu bañ a rëcc naka noonu tam ngay julli sa yére wadd nga yëkkatiwaat ko delloo ko fi mu nekkoon solaat ko maanaam wala nga gàccuwaat ko ba boobaa loolu itam toléré nañ ko na ngay julli itam tafli ci sa yére waaye nag condition bi mooy nga bañ a génn benn son maanaam da ngay tafli bi da nga koy kii nag fomp rek ci sa biir ci sa ak sa yére loolu itam bokk na ci nga xam ne toléré nañ ko kon yii mooy yi nga xam ne dañ leen a sopp ak yi nga xam ne dañ leen a sip ak yi nga xam ne dafay yàq julli ak yi nga xam ne toléré nañ ko nit ki mën na koo def ci julli te du ko yàq julli nag xam ngeen ne déeyaale la ak sa borom képp koo xam ne yaa ngi julli li muy tekki mooy yaa ngi taxaw ci sa kanam yaa ngi taxaw ci kanam yàlla di déeyaale ak moom booba nag li war mooy nga ànd ak dal ànd ak yar bu mat sëkk ànd ak ragal gu mat sëkk wañ a ragal yàlla gu mat sëkk kem ni nga ko mënee ndax yàlla kat mi nga xam ne moo la bind sàkk la indi la fii ci àdduna bi ca indi dara taxul mu indi la fi lu mooy nga jaamu ko boo taxawee ci kanam war nga am bépp loo am ci teggin ak loo am ci yar loo am ci wegel war nga ko wane naka noonu itam li gën mooy nga julli gi boo koy joxe nga def ko ci mbooloo ci jàkka ja bu fekkente ne jàkka ji mbooloom sunna nga fa maanaam mbooloo moo xam ne dafay doxal sunna mbooloo moo xam ne dafa ormal sunna boobaa nga julli ak ñoom mooy gën ndax yàlla ngi wax ne war kaaw ci alquran ne war kaaw maa rakiin de leen julli de leen ruko ànd ak ñuy ruko maanaam de leen julli ànd ak ñiy julli de leen julli ci mbooloo ma amal bidaayyoon bu dee nag ñoo xam ne ay bidaa dañoo gëm bidaa maanaam li ñuy doxalee seen julli yi wala seen jàkka yi bidaa ci bidaa la tegoo li gën fal ahsanu tarkuhum maa jamaatin boobaa li gën mooy nga bàyyi leen ak seen mbooloo mooma bañ cee dugg ndax mbooloom bidaa kenn du leen topp boobaa nag nga julli yow kenn wala nga julli ànd ak sa famille lu mooy nag iza kana al qawmu jahilin lu mooy nag bu fekkee ne mbooloo moom nga xam ne di doxal bidaa dañoo nekk ñu réer walakinnahum yaqbaluna man yurshiduhum ila sawab waaye nag réer nañu xamuñ dañoo xamul moo tax ñuy def loolu waaye nag nangu nañ ku leen wan yoon bu boobaa dafay nekk nag farata ci yow nga dem julleeg ñoom di leen wan naka la ñu war a defee ak naka la ñuy war a joxe li ñuy doxale jàkk kon nag lii moo doon bindu tey bi na yàlla defal ñu dégg ak topp sàmm ñu sàmmal ñu suñu njaboot ala siratil mustaqim def njub ci réewum Sénégal def fi jàmm def fi naataange def ko ci mboolem réewu jullit yëpp def ci àdduna bi jàmm bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nangul ñu suñuy jàmm yàlla yëpp suñuy julli ak suñuy koor bi jaay Seydil wujudi wa alami Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin